ay nit bàyyi nañ ba guddi ñu yor ndànk ne dañuy dajji mouridisme la ilaha illallah ñàkk bopp waqar na fii buyutikunna te kat ay oto lañ nag waqar na waqar na fii buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula la ila live dajji mouridisme mardi 21h incha allah démb la woon de man waa bis yi man dañ ma mujjee neex sax xalaas ay waaye daw nit ñëpp tëdd ngeen organiser seen live pour dajji mouridisme aca mbokk mi de sakko deel ci bayt bi mi ngi ci xasidaak masalikul jinaan bokk ci mbindam Seexuna Alxadimi radiyallahu anhu bayt bi moo di wa afdalu dikri kitaaballahi maa tadabburi wal intibaahi mbokk mi Seexul Xadim day wax ne tudd yàlla bi gën ci tudd yàlla yi maanaam tudd yàlla bi gën ci mboole si tudd yàlla yi nee na mooy jàng alquranul karim ànd ak di ko setantal maanaam zikr bi gën ci mboole si zikr yi zikr yëpp baax na de waaye nee bi ci gën mooy jàng alquranul karim ànd ak di ko setantal. yónnee na la vocal ñetti yoon rek yoo xam ne bu ci nekk rek nam cay waxee dafa xaw ci doo ko supprimer nekkal foofu rek billahi boo xamoon ne wa xuliqal insaanu daifan supprimer ko dong moo baax ci yow dama laa gis ci internet bi yàlla sama borom dogal loo dëgg la man nga maa gis ci internet bi waaye man dafa am lu ma tax a jóg leeral wax yàlla ma tax a jóg su ma noppee daj sa yite jëfandikoo ma internet bi ngir maanaam bëgg ay tur ak bëgg ay siiw ak yooyu taxumaa jóg loolu daa amul benn njëriñ la amul génn fi ñu naan waajaa ngi néeg yooyu yëpp loolu ku néew doole koy def ku ñàkk solo ku ñàkk solo mooy sëñ Bamba lum sosutoon ginnaaw ba waaju ko sos booy woote nag dooma gis man foofa laa féete woote yu wuute na waaye ak wuute nag du fi jóg waaye kuy wuy ji nay seetlu kay woote ak la muy woote kuy wut bërëb beru fa sos ay mbiram yamu fa yor wërsëg ak xel mu rëy ba noppi tàmbalee woote kooku jar naa moytandiku sëñ Tuubaa li mu bëgg ci dëkkam bii moom lay am li mu ñu sant lan koy defal li mu ñu digal la ñuy def li mu ñu tere la ñuy bàyyi yow mi bokkut ci baat yi ma la wax nag ak koo mën a doon foo xam jëmal dëkkub sëñ Tuubaa bii li fi sëriñ bi bëgg mooy am incha allahu rabbi taala yow mi topp ndigal da nga am 1000 sens ci dëkk bii yow mi topp ndigal nag yaat ca sën ba la ñuy yemale wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërëjëf. nit day yan lum attan di def lum man laa yukallifullahu nafsan illaa wusahaa yàlla tegul kenn lu mënut dama ni rawatina góor ñu mën a doose ñi di jaay jomba ñaaw saalihaat bu la ci woo di jëfandikoo ay baatu bee xumma naan la man yow dong laa am gëw ma keneen da lay nax tabaski bi daa jub si de lu mu fayam ñaawam lay lijjanti de te tabaski moom événement MBARANE xam ngeen li ma bëgg a wax mooy événement ñooñu noonu kon ku la ci wax naan la je suis fidèle pour toi lànkal bañal bàyyil tabaski bi jàll mu waxaat la ko alxuraan musu koo saaga alxuraan musta saaga Talha musta saaga Walid ibnu Mughira alxuraan musta saaga Abu Sufyaan musu koo wax lu ñaaw alxuraan musta bañ Muawiya te ku ci nekk sa démb naan nga sàngare sa yéene mooy rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te moo ne day bàyyi ja alxuraan nee na ko tabbat yadda abi lahab saaga na ko te saaga woowu du far ba addunay tukki ndax alxuraan du fi yëg bis bu set ñu di ko jàng xale bi gën a tuutee toog ci daara ji naan tabbat yadda abi lahab te pourquoi sans objectif Abu Lahab démb mooy objectif Seydina Omar parce que booba yàlla reconnaître na xam na ne am na démb waaye tôt ou tard day leerul islam dana tàbbi ci dënn bi day wuy ji yàlla kim xam ne da nga wuy ji
du la wax mukk ci alxuraan ji lu ñaaw. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi maa ngi leen di nuyuwaat baax di leen ziar xam naa yow mi doo gis mi doo ci abonné ko maa lay ñaan nga abonné te maa ngi ñaan mbokk yëpp ñu partagé vidéo bi bu baax ba mu yaatu loolu. tey gis ngeen ne maa ngi ci jumaa yi ba pare maa ngi fekkoo ak baram bu Serigne Saliou radiyallahu anhu damay def sax vidéo ci yoo xam ne baaxoo maa def vidéo ci mel noonu ndax man sama réseau yi li ma fi andi dugul jàkkaarloo ko am dafay wax ne am murid la waaye mooy jàkkaarloo ñi nga xam ne dañuy jéem a doyadal Serigne Touba mbaa ñuy jéem a doyadal mbindam mbaa ñu ciy wax lu demee wul noonu moom moo tax a dugg ci réseau yi mais nag démb dama am déception boo xamante bu metti la koo xamante ne dinaa taf paasam ñëpp gis ko dafay tudd Serigne Touba radiyallahu anhu taxaw ci live saaga Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ndax lan ndax nee na dafa nekk taalibe Soxna Aïda Diallo Aïda nekkul ci ndigal loolu moom ñëpp xam nañ ko nekkul ci ndigal du dara Cheikh Béthio encore ci jamono bi ñu toll parce que soxna am la woon Cheikh Béthio wane na ginnaaw Cheikh Béthio bu fekkoonte ne moo fi nekk Cheikh Mouhamadou Mountakha du ko jox ndigal mukk muy delloo ndigal loolu ndax ci ndigal la nekkoon te ci la Musa sax ba niñ ko noppee gis yàlla na ko sama boobu yokk njëgal ci ndigal la nekkoon te ci la saxoo ba niñ ko noppee gis keroog bi nga xamante ni seexal ñoom Aïda ñii ci lañ bokk ak ñeneen seexam yooyu ba ko Cheikh Seydil Muxtaar Mbàkke yëgee ba ne ko na dañ dafa dindiwaat ñëpp ñim seexalul ñëpp ci jigéen ñi ba pare teg ci sëñ bi ne ko bu fekkente ne sama seex ba nga ko jëboole ma dindiwaat ko sëñ bi ne ko déedéet kon kooku gàcce ngalaam ginnaawam nag Cheikh Mouhamadou Mountakha leeral na ki ñu war a topp ci ginnaawam te mooy Serigne Cheikh Salih Thioune mi nga xamante ne nii moo di xalifaam kon aju ci ginnaaw koo xam ne nekkul ci ndigal boobu laa yóbbee ngay saaga kilifa bu mat waa ji ku xamadi la ku yebaate la te ku doy waar la te murid yëpp it war nañoo maase jéem a bandil kontam bii parce que li mu def na dafa jéggi dayoo Cheikh Mouhamadou Mountakha la saaga ci digg live maa nga fa woon man mii maa nga fa woon Sëñ Tuubaa bu fekkoonte ne yoonam bii nii dañ doon jël jigéen di ko jiital konoon ba fi bàyyi ko ñi jiitu na soxna woo ko ndax li ko sëñ bi magee baywut te mooy waajur sëriñ Samoon Fadal nekkoon góor yàlla bu mag a mag te sëriñ bi fii bàyyi ko fi la ko bàyyi lan moo tax jiitaluñ ko moom wilaaya ga matul na sëkk daa fekk ne yoonu Sëriñ Tuubaa yi jigéen dañ ko fi tofal mbooloo ci ginnaawam lii moo fi musa sax Sëriñ Tuubaa njabootam gi soxna Fatou Dia fi la ko bàyyi te moom ak Sëriñ Modou Moustapha la moo tax jiitaluñ ko woon Sëriñ Modou Moustapha sax fi la bàyyi soxna Fatou Dia soxna Asta Gaawaan yàgg na fi sañ-sañ baag lépp ñëpp xam nañ ko ku daana woo ko toll si blaat di ko taxawloo di ko jàngloo xasida kooku sañ-sañ bi yëpp xam nañ ko kon caaxaan baxul dem leen ngeen jëfe ji ndigal liy bàkk yoonu murit mooy ndigal murit seenu bàkk mooy ndigal dem leen ngeen jëfe ndigal li mooy ngeen dem topp ci ginnaaw Serigne Cheikh Salih Thioune ànd ak moom liggéeyal Serigne Touba radiyallahu anhu. abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur